waaw señ bi señ bi waaw ma nga djéglu dé waaw waaw ku bax man né dama djogé won Malika waaw donc ñu won fi parcel set suñu ben ñay waaw donc ma ñew fekk mako fi nak quoi jaba ci la fekk mi bamay genn donc ko son na ko ñen dépp pass ma ñibé quoi waaw dëgg la né dama bu won ñaan nak ba xam ndax mën nga ma jappalé ci témer ko mu ñibé Malika sam waaji wima boy jaay pouss of e mala gëna ñaw tay ñi ni ma nekk ma ci door war bi ni taxaw ma ci xol door war nak door war ay dimbali ma wayew ak deku nari sulari ci bari mu ku du wari du borom se fak dalasi rek rek mu ñukki dollari ñukki dollari door katu martola katu martola mom chartola dag rek lay def ci xipek xef rek mu ardola mu ardola lu rafet lay dawal ba nopi beugulu noy beugulu noy dafa gëm moy yekudu yoy ku mu door nga joy door nga joy amul palto amul place waye amna keur amna keur amna auto yor na xaliss legi amna cieur amna cieur dem yonenti yalla se fa moy ngeen gi mbeur ngeen gi mbeur war da fay metti lolu door la ñepp di wër ñepp di wër il vit au jour le jour sorul dewen holul suba bu foré calpé pour ak moy yewen néna set kat la da fay gis xétu door la rek doko dindi doko nim ndax lerna tak ñaarel bu am xaliss xétu door la rek jigalo nga rigalo nga rer nga bëgg caméra ñëmé ba téré xétu door la rek samba ala lambar lambar ser nga xaritu gor ci gene yalla téré xétu door la rek yow gor nga wala jigen yaramal la taxi mani sel sa njabot dafa wara lek lu lew kon ligeyal tas yore ñenti dom warul tax ngay door suba kenn xamul nu muy mujjé dé ko soor sa suufu serbi or la koro ko mëna wéccé kay or du kay tourus pay dindi ay légui jakk ji ci bir aparté lañuy doré bu duggé ta lambo pos pa ñibi doré bo noyé bop nak bo ñibé doré da ngay fan li nga yoron lañuy soppi brioche doré uniquement pour Dori simina la chapeau yang ci benen catégorie tango mara pour dem commerce wax ak série xétu door la rek doko dindi doko nim ndax lerna entraîneur ba tiene di wër mairie xétu door la rek gigalo nga rer nga tag bu mu gatché te xeyo gonto xétu door la rek samba ala lambar lambar ser nga ñuul be jaw ñu lay wowe tonto xétu door la rek yow gor nga wala jigen yara mal sekka feñ la rek reccu ganax bi ngeñ la rek luy wew wew ci bop mango bi du lenen fils weñ la rek weñ la rek avocat ye jommi rek ka jommi juge yi xam process yi kaw process yagatu legi tribunal bi xam ma sax bëgg na door mais comme Karim nak lu may doye lampe pétrole fils wax may baril nak baril na ge don ku bari alal fexel baril nak so bañe bejeen bi lal sa mbak yi nak maniga soril nak soril jamono fit la ko ñemewul kané do lek ci akara gi lepp ci pet xam def tek ba de paparazzi ku jangal satala bi biru nabala fi wol ma jorna jall ku wacc yon rek gora nafala fi def bu na weng te du panu gana xetu door la rek doko dindi doko nim ndax lerna jeli asaka ci deku nari xetu door la rek gigalo nga rer nga don tiler ci kon bi de may depense xetu door la rek samba ala lambar lambar ser nga gor bu demé bay lambal tati ngay ñaas xetu door la rek yow gor nga wala jigen yara mal yow saya sama do wa ba ngore man dess papa dafa ñu won fi am ku doon set fi fek ko rebu de pare ci tourna li ya dama woron ñi bi jamm de dama bu won rek kuma jappale ci 300 yi ñi bi dal wa wa ba yo mi fra me la ba yo de do mo mo ne wa wa yo ra gacet ma fer yo lu ndey yo am nga 1000 francs lo mo ne do ci bi sa keur rek yo di xetu door la rek